waaw. may jaabante di ndugg ak yooyu. am benn après-midi nii kër gi presque kenn nekku fa ma préparé wu génn tàggu sama goro. merci Fatima waaw. ma dem ba ci yoon bi ma amee migraine ma ñibbisi mais bi may ñibbisi kenn yëgu ma maa ngi tëdd sama néeg. kër gi kenn sama goro rek laa fa bàyyi. waaw. ma jékki-jékki dégg ay bruit. waaw. man dara ma jug xool parce que sama goro heure boobu day faral di def sieste ay 16h. waaw. besti ma jug nànk comme karo la soluma daal bi may xam naa bi may dox kenn yëgu ma. waaw. besti maa ngi fekk sama goro allahu akbar lii mënta sax sama goro ngi tëddee allahu akbar sëtam ki njëkk si sët yi taaw ki nekk taaw ci sët yi sama doomu peccorgo yaa ngi dégg. waaw. sama doomu peccorgo xale baa ngi am 17 ans ñu ngi ko ci nekkal lu neex dama ñëw gis naa. sa doomu wujju peccorgo. sama doomu wujju peccorgo ki njëkk a sëy si kër gi. doomam taawam bu góor xale bu góor bu am 17 ans sama goro ñëw naa dama tiit ba dama taxaw xool mais ñoom yëguñu ma. attends sëtam la wala du sëtam. sëtam direct sëtam deretam taawam bu góor jabaram moo jur xale bi yaa ngi imaginer. man dama jaxasoo affaire bi jaxase ba dama duggaat sama néeg rek tëju dama tiit ba sama biir dafa doon daw wallaahi li ma lay wax nii dëgg la dama tiit ba sama biir da doon daw. mais attends yow sa goro bi mag la wala xale la. du mag noonu am na 60 mais joxewul âge am début 60 nii rek bu ma juumul 62 ans la am. besti sama yaram bi yëpp daw sama biir bi dafa daw. Fofol ma chérie merci beaucoup Fofol waaw. sama biir bi dafa daw ba xaw ma fu ma nekk mais waxuma dara ma ne pat ba ci 2 jours après may génn di def ji samay course marché HLM ma woo xale bu góor parce que daf ma xaw a takk tuuti ma ne ko kaay gunge ma tey damay ndugg te damay am bagage yu diis ñu dem ba ci yoon bi ma ne ko diw man dama xiif est-ce que duñ jàdd chez Katia ñu lekk. xam nga xale yi rek ñoom yooyu lañ yàkkam ci. waaw. ñu dem toog ba mu yàgg ma ne ko ma évoqué sujet bi mais man psychologue laa. donc xam naa naka lay jëlee sujet bi. ma wax ko mu commencé tiit waaw erreur la gëmloo ma ni c'est la première fois ma bàyyi ko ci biir rek mais ni ma leen gisee proximité bi ñu am c'était pas la première fois. bés si ma ne ko li nga def ni baaxul lii malédiction la ci yow. parce que kii sa maam la ma yeddu ko lu ma mën. waaw. léegi mais affaire bi daal daf ma perturbé waxuma dara ma ne ko nayem suñu diggante nag dégg nga amul benn problème. waaw mais yow danga nekk ci digg si début da ngay soog a dugg ci àddina. waaw. da ngay def ma yeddu ko daal xam nga rek. léegi des di ma affaire bi jaaxal ma waxuma dara ma ñibbisi mag sama jëkkër ak sama doom. waaw. léegi ma ñibbisi ñu dawal 1 semaine. man maay nit koo xamante ne wax bi tant que génnul du ma nekk. waaw. un jour nii ñu reer ba pare maag sama jëkkër ñu toog ma ne ko man dafa am lu ma jaaxal ma ne ko nag affaire bi dafa sensible parce que ndey fu mu toll ci doom yàlla rek a ko xam ku jurul doo ko xam. dëgg la. ma ne ko tel jour telle heure expliqué ko ma ne ko lii laa gis. mais bi ma ko waxee sama jëkkër ni mu réagir rek dama comprendre ni ñoom xam nañ ko. des ci sama àdduna yépp tukki. mu sëgg rek ma ne ko yow diw xamoon nga ko mu ne ma daanaka waa famille bi yëpp xam nañ ko. mu ne ma famille bi yëpp xam nañ ko rek ma pressé ko ba sës ko ba ci miir bi. merci Fofol ma chérie. waaw mu ne ma affaire bi muy dala am xale bu góor bi moom mi ngi am 14 ans yooyu. ma ne ko rek ma pété les plombs sur le fou ma ne ko yéen ay dëmm ngeen. rek va t'asseoir j'arrive je suis au téléphone s'il te plaît oui va manger mais va t'asseoir je suis au téléphone baal ma de benn tijaan. waaw garaawul. léegi daal baax na waaw. bés ci daal ma comprendre que ñoom xamoon nañ ko léegi mu avoué ma ne ma affaire bi xam nañ ko depuis booy bi am 14 ans la commencé. ma ne ko te defu leen ci dara mu ne ma noo xam nga waajur suñu yaay faut savoir que bés bi ñooñu famille boobu famille religieuse lañ.
famille religieuse lañ mu ne ma mënul jëm kaw parce que xam nga dañ ñoo xam ak yooyu besti ma xalaat man sama peccorgo bi yaayu xale bu góor bi waaw dafa nekk nit koo xam ne dafa fermé wu du jaxasoo kenn bu ayee dina togg ba mu baax defar ba mu baax bu paree mi ngi néegam du wax ak kenn du duggante kenn ma laaj ci sama jëkkër ma ne ko yéen diw xanaa daf ko yëg lan moo tax mais ma comprendre nekk sama jëkkër ne ma waaw yëg nañ ko waaye dañu jug ci moom lan lañ jóg ci moom dañu jug ci moom pour bu affaire bi jëm kaw parent yaayu xale bi ci boppam ñoom fam bi ñoo jug ci yaayu xale bi pour yaayu xale bi bu mu wax pour bu mu wax ak bu mu dem fenn moo tax man si la comprendre en fait kooku war na ma baal ak bu baax parce que jugé naa ko du jaxasoo ak kenn dafa mel ni ku boppam dem besti ma ne ko mu ne ma waaw te maag sama jëkkër dañu waxtaanoon sama taaw bu góor dañ ñëwoon day dem Sénégal waaw mu am 11 ans ren mu am 11 ans dañ ñëwoon day dem Sénégal comme ça mu jàng alxuraan ak yooyu mu toog fa ba ay 18 ans ma ne ko génn naa ci ba set wecc ma ne ko man lii mënuma ko toogaani lii daf ma jaaxal léegi moom nag mu ngi ma naan waaw suñu famille xale yu góor yi yëpp foofu la ñuy jaar jàng alxuraan ma ne ko sama doom du fa teg tànk bis lii ku jur doom di nga tiit. waaye déedéet ana papaay xale bi moom. papaay xale bi mi ngi ci kër gi yëg nañ ko ñoom ñëpp yëg nañ ko. mais ana jëkkëru mère bi. mère bi jëkkër ji paa bi dafa gaañ mais dafa amaat beneen jëkkër kooku dafa am yeneen jabar donc day ñëw de temps en temps. léegi non mais attends. mère bi di tëddee sëtam ñëpp xam ko. sëtam ñëpp ne patt. ngir image man nag léegi sama jëkkër dañ si jàppante parce que dañu waxante woon ne xale bi sama taaw dafay dem ma ne ko kii du fa dem sama bakkan laa ci teg fi ne nii dafa bloqué parce que man sama taaw man maa am nationalité man maa ko may nationalité sama jëkkër amul nationalité. waaw. donc sama doom mënul génn dëkk bi sans sama autorisation sinon day illégal sama doom français la ni man. waaw léegi loolu nag depuis bi ñu ñibbisee ba depuis loolu nag sama jëkkër du ma tudd du ma taas mais bés bi sama yaram daf ko séexlu na ma yàlla baal mënatuma dara si sama